waaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taaliba yi kon ba tey yéen a ngi ànd émission Noreyni lëkkëri tarbiya Serigne Saliou Mbacké yëpp su ngeen gisee image bu yaatu bu yanj bi ñu ngi nii fekk ku mel ne Serigne jëri Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne nii mooy kullu jëwrin ndongo tarbiya Serigne Saliou Mbacké yi ànd ko ak mag ñu baax ñi nga xam ne ni ñoom la àndal liggéey bi ànd ko ak Serigne Cheikh Diène mi nga xam ne ni mooy taxaw liggéey baas bi jëm ci wàllu màggal ak Touba gi tey ji ñi ngi fii ñëwoon doon seet si baas bi at fas yéene soññee mbokki ndongo tarbiya yi nga xam ne ni at mbokki jullit yi nga xam ne ni ñooy feddale màggal gi di ko ànd ak mbokki ndongo tarbiya Serigne Saliou Mbacké yëpp kon danañ jox ku si mel ne Serigne Cheikh Diène bu ko defee mu ñëw ci programme baas bi buñ paree danañ jox Serigne Mor Ndiaye mu ñëw ci programme xasida yi at niñ ko fas yéenee dundalee buñ paree dana ñëw ci Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne nii mooy jëwriñ ndongo tarbiya Serigne Saliou Mbacké yëpp indi kaddu soññee at ndigal li nga xam ne nii mi nga jóge Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké fas yéene ka ànd ak ndongo tarbiya Serigne Saliou Mbacké yëpp kon Serigne Cheikh Diène bisimilah. waa kay asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu mbooloo ñu nuy seetaan di santaat yàlla bu baax ci tawfeex gi mu defal ba nu fekkewaat wàccaay wii di ñaan suñu borom defal nañu fekke ko te am tawfeexu màggal ko ni ko borom santaane ñu ngi ziar bu baax di ñaanal Serigne Saliou sunu borom yokk ay leer te doolu koy xéewal fa mu ne Serigne Cheikh bi nga xam ne moo fi jëwriñ mi sunu borom guddal aw fanam te kàttanal ko ba mu mën a motale li nga xam ne sunu borom batale na ko ci ginnaaw Serigne Saliou te nu ànd ko ak moom. waaw bu ko defee te mel ni programme liggéey bi moom ni mu daan demee naka jekk rek xam ngeen yaakaar tey la ñetti fan ci safar at mu jot ni mu daan demee mooy bu benn fanu safar ci la ñuy daje fii nekk ci liggéey bi ci biir kër gi ak ci biti yëpp li biir kër gi laaj lépp ñu ci ne li biti gi laaj ñu ciy nekk ba bis biy agsi yàlla dogal na tey mooy ñetteelu fan xam naa ci biti gi moom lu bëri doxagum na fi ndax gis nañ baasu mag bi taxaw na li ci des bëriwut baas yi ci des moo ci des ak biir kër gi bu ko defee mbooleem li nga xam ne aju na ci liggéey bi yëpp nii lay demee ba màggal gi ñëw insha allah bis bu set rek liggéey bi mi ngi fi te day gën a lu gën a jege sax màggal gi day gën a bëri mën nañ koo wax loolu dañ ciy profité sax di soññ ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ak koo xam ne néewoo ci dëkk bi te sa jot may la ko boo mënee ñëw jàpp ci liggéey bi dana ci am solo lool waaw waaye ci gàttal daal maanaam fii ba màggal gi jot bis bu set li ñu war a def suñ xëyee ci leen dañ ciy nekk du am benn waxtu waxam lu ñuy toog la dal yi nga xam ni hôpital yee ciy nekk ak Croix-Rouge xeet yooyu yëpp buñ paree danañ ko defar fii mooy baasu mag bi nga xam ni fi la ñuy jàngi xasida ak alxuraan di fi durus biir kër gi fi nga xam ni fi la dal yi maanaam daayira yi ak gani sëriñ bi di dal ba tey yooyu yëpp dañ koy toppatoo defar ba mu mel ni mu war a mel ci gàttal daal loolu mooy li nga xam ni moom mooy programme bi nga xam ne mooy programme liggéey bi ci bi jëm ci jëmmi màggal bi waaw bu ko defee leneen li ci des muy li jëm ci programme durus xasida beeg wala njàngum xasida bi Sëriñ Mor Ndiaye na ko leeral leneen lu ci ajur Sëriñ Abdou na ko leeral bu soob yàlla waaye bu dee programme liggéey bi daal noonu ni mu daan doxe rek noonu la te nan xam ni liggéey bi day gën a yokk ndax ni mu daan demee bu njëkk day mel ni boo xoolee ñaari màggal ci ginnaaw da daan doon ci noor bi waaye màggal yi nga xam ni ñaari at yi ñu génn màggal daa laal ci nawet bi ba nga xam ni dalin yi day gën a métti moo tax liggéey bi di gën a métti façon base yi fi daan nekk day changé façon liggéey ni day changé moo tax fii ba màggal gi jóge jeex ba naan gannaaw suba la woon màggal bërki démb la woon màggal day mel bisu si liggéey bi day gën a tegaloo rek waaw loolu nag kon ñu ngi ciy soññi mbokki taal bi yëpp dañaan suñu borom defal nu tawfeex ñu fekke ko ñun ñëpp ak Seexul Xadim waaw bu ko defee xéewal yi waxe noonu la amee mooy day mel ni ñu ngi koy fàttali mbokki dong yëpp ndax fii moom ñun ñëpp nattam li wun ni ndigalul sëriñ bi moo nu fi bàyyi loolu xam naa sëñ Abdou dina ci ñëw waaye ni nga xam ne noonu lan daan baaxoo di lijjën di joxe addee yi nga xam ne moom moo jëm ci màggal gi ñu ngi koy fàttali ñëpp ba tey loolu mën nañ koo bàyyi sëñ Abdou mu soññee ko comme moom mooy wax ci wàllu woowu bu ko defee ñun ñu yem ci programme bi rek waaye loolu ba tey lépp ci liggéey bi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi suñu wasila sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké di ñaanal sëriñ Mountakha suñu borom dolli ko wér ak kattan ba naal yi mu naal ci liggéey sëriñ Touba suñu borom àggale ko ci lu kawe njort te ñu ànd koog moom di jël nuyoo boobu di ko teg si loxo suñu jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye boog mboolem suñu jëwriñ yi nekk suñu ginnaaw yëpp ñu jot liñ ko kullu ndongo tarbiya
suñu Cheikh noonu nga ko waxee rek wàccaay bi moom biñ ci jógee daaw rek lañ ko commencé mooy niñ ko baaxoo di def rek tànn xasida yoo xam ne dañuy jël sas wi seddale ko ci ñaari bis yi muy 17 safar ak 18 safar 17 safar ci la programme bi du commencé programme bi dina commencé 9h30 kuréel gi nga xam ne mooy mañ ma honoré la nga xam ne moo ëmb daanaka kuréel yëpp daanaka benn membre bu ne daal benn kuréel gu ne am na ci membre daanaka ñoom ñoo ubbi programme bi ñoo koy tëjit bu soobee suñu borom bu ñu demee ba 18 safar ca bët set nañ ko commencé nag mooy comme daaj yi nga xam ne sëñ bi moo ko tànnal boppam ne nii la bëgg ñu koy jàngee muy ci daaju waa kër sëñ Massamba ak daaju sëñ Alaaji Siise nga xam ne daanaka niñ ko séddalee ci ay daaj daanaka daaw ba tey mbooloo mi ñu ngi ci daje di ko répété te njàngeen ya gën a mucc ayib ba tax na ñu séddloo ko ci xasida am na ñoo xam ne moyen bi la ñuy jàng waaye ñu ngi koy jàng daaju 71 am na ñoo xam ne ñu ngi koy jàng 78 lépp kër sëñ Massamba lay doon ak daaju suñu Siise yi ba ci Baxrul Basiri noonu daal lañ ko bëgg a jàppoo ba ca fajar ga incha rabbi leneen la gis xanaa mu ànd ak day ànd ak tamit durus beeg lépp rek ndax alxuraan ji xasida bi mooy ànd te daa doon loo xam ne moo mënta ñàkk ndax sëñ bi daane tanzimo bi sunnati te sëñ bi daf ñu koo digaloon ñu ko daan def ca kanamam ba mu jóge fi nag ndigal loolu lañ continuer di ko wéyal di ko ànd ñu mboolem kuréel yëpp xanaa di si woo ñëpp rek ci wàccaay bi rek ñu ndax xam naa ne gars yi moom wax dëgg yàlla jekk nañ ndax ni mu ko waxee kuréel mañ ma doon boobu bu ubbee am na yenn kuréel yu ci topp mën na lim bi wax mën na juróom-ñeenti kuréel wala mu ëpp ko ñu koy ànd ak waa Touba Parcelles ak waa Hizbut Tarqiyyah ka Sëñ Saaliw te Sëñ Lamin Sey jiite ko daanaka doon daal lañ ko programmé chaque année noonu lañ koy programmé bu dajee dañ ci def ay daje di ci waxtaan ba tënk kenn ku si ne buñ danañ jël sas wi séddale ko nee na kenn ku si ne xasida sangam ngay jàng daanaka boo xoolee liste safar bi sas wi dana ci jeex buñ demee ci 18 safar bi tamit sas wi dana ci jeex ci njàngin boo xam it mooy njàng daaj boo xam ne sëñ bi ci jotam daana toog di wax nii la ak nii la ak nii la ñooñu ma ko daan def ci ñoom tamit ba tey ñoo fi nekk ak ñañ ci toqi woon ñu ànd di ko def kon xanaa di ci woo ñëpp rek ci bés ba incha rabbi suñu seex bu amul luñ ci gàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di sant yàlla bu baax a baax tey ñaanal sunu jàmbaar ji Cheikh Saliou Mbacké yàlla na yàlla sëmbërtal ay waamey leer ci jëmmam ja léegi-léeg da nga koy bëgg a ñaanal waaye loo xalaat rek mu tuuti ci li nga ko yéene ndax laa sàkkane xol li mu ëmb làmmiñ mënu koo leeral waaye daal ñu ngi koy ñaanal yàlla mi ko bind def ko nii mu ko def lim ko tànnal lépp yàlla na ko ful ay junni yoon defalaat ko di ñaanal Serigne Mountakha yàlla na ko yàlla fay moom sëñ bee ñu boole woon laataa bu demee ba yor lii tamit war nañ di ko ñaanal bu baax a baax a baax di sant sunu jàmbaar jii di Serigne Cheikh Saliou Mbacké yàlla na ko yàlla sàmmati guddal fanam ab sag la ci ñun ndam la ci ñun nee na ànd ak moom benn photo rek tiitër la kër gi lañ dugg léegi wër nañ kër gépp ba xool ko Baye Ibrahima Ndoye dama fàttali ni ma màggal gi bu njëkk dañ daan def bu màggal gi jigee ñu sàkket li wër kër sëñ bi yëpp te booba gàncax gi ñu daan sàkkete ñu ngi ko daan wuti diggante fii ak kër sëñ Souhaïbou li tax ma laaj ko mooy sëñ Sall Touré moo ñu yabaloon ni ñu la sëñ bi defoon ci moom moo nga ak moom bi ma demee di ko laaj mu ne màggal bu daan jub dañuy ñëw ci kër sëñ bi waajal màggal comme nii ñu koy màggale waaye booba sàkket lañ daan def kër gi wér sàkketaat néeg yi yeesalaat ko te booba lañ daan sàkkete kër gi ñu ngi ko doon jële diggante fii ak fii sëñ Souhaïbou dëkk tey kon laa sàkkani booba néegi sàkkete fi nekkoon ñuy dem ba yàgg sëñ Abdoulaye xam ne jamono ju nekk day laaj wut mbub mu xeetoog moom nga solal ko jamono jam laaj wal bas li kulli samanin maa yu la imahoo moo tax ñu dem ba yàgg sëñ Abdoulaye sàkku ci sëriñ bi ne ko kër gi nañ ko yeesalaat néeg yi ñu tabaxaat ko sëriñ bi tamit ànd caag moom waaye sàkku ci moom rek néeg yi fañ nekkoon nañ ko yeesalaat te bàyyi néeg yi fa mu nekkoon day mel ni bu doon sàkket yooyu lañ fa bàyyi ba tey sàkket yi maxe ne wala dara du fa nekkati waaye ñu dema tey boo xoolee ni néeg yooyee nam nekkoon yëpp sëñ Cheikh solo naan na ko mbubb moo xam ni
yelloo naag mbub mi sol tey ndax jumaa ji mbub mam soloon ak mi mu solaat ak mi mu solaat tey jii bokkuñu kon day mel ni nag doxu yoon wu nekk mi ngi aju ci jàmbaaru ñeñ bàyyi yàlla na ko fi yàlla bàyyi bi ñuy dugg rek léegi laay waxtaan ak sëñ Ibrahima Jaxate mii mu ni ma day mel ni barab yi daa gën a jigee léegi ñu ne xam na xañ na booba lañ nekkoon ndaw nekk xale moo taxoon boobee loolu rek lañ nekkaat tey jii moom lañ demaat ba di waaj màggal gi li koy waajalaat lépp tamit bokk ci ñun ñii ngeen gis ñu nekk fii moo yi nga xam ni ci ñun lañ nekk tañ fare woo njaareem fi ñu tollu mbir ñi yàlla may ñu mën a xam mbir fuñ te nekkuñu fa bariwul daanaka foo nekkul da ngay yaakaar rek waaye ku ñëw bëgg si ngay door a xam li xew xam nga ñu nag ñoom ñoo yem bokk ñu bàyyi seen i kër tëj seen i place am na ko ma ci waxtaanal léegi ma place jaayee sant ga daf koo bàyyi ñëw donte ñetti fan la daf ko fi am bu noppee delluwaat buñ demee nag ba mën a yeesalaat kër gi ci jumtukaay yu bees yi nga xam ne dañ naan réew mépp boo koy wër fii la amee te li koy def bokkaat ci ñun dong yi doon xel comme base loolu tamit ëpp cër la ci ñun dong yi fii liggéey tamit jóge njaareem ak ñi ko ànd ci ñii di jël wax ji tasaare ñëpp tamaat bokkaat ci kër gi day mel ni ñoo doon sàkket kër gi ngir waajale ko màggal ñoo ñëw tey di defaraat kër gi nii ngir waajale ko màggal loolu nag wax dëgg yàlla njàngat mu rëy mi ngi ci xam nga nit baaxuwut a xam lu bëgg lum xamut moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni kon sàkku ba xam li nga war a def mënta ñàkk jullit bu góor ak jullit bu jigéen bu ne boo xamul mbir mën nga koo dëkkale fu mu dëkkut wala nga wàññi wala nga yokk ci lu ci bokkut waaye boo ko xamee rek mooy mën a tax nga yem te Hasanul Basri yi dafa waxoon ni tiit naa ni jamono danañ dem ba diine mi ngi sànkoo ci diggante yaari yii mooy ki ngort ba wàññi ci diine lu ci bokkut wala ki ëppal ba yokk ci la ca bokk ngir bañ li daloon nit yi Isaa ci ëppal ci moom ba ne yàlla la wala la daloon nit yi Muusaa ba ëppal ci moom ba yéesal ci moom ba wàññib ci rëm sëñ Saliou nag kum yar di nga nite di nga jaar yoon moo tax sëñ Cheikh Mbacke mii sëñ Cheikh Amadou Mbacke xam ni kër gii kenn waru koo bàyyi may ndeysaanu li tax mooy mët jaañ mi da koy wax ba tey kër gi mooy kër sëñ Touba jàpp naa ni nit mënta teg tànkam ci kër gi foo xam ne sëñ Touba teg ko fi woon fii la mat la bul foofu sëñ nekk xeetu ñaan sëriñ bi def na ko kon kër gu mel nii war naa xam ne ku ko gis ci sa bët di nga ko xam ku ko nopp di nga ko bëgg ku jaxasoo kër gi nag doo ko sañ a bàyyeeti sama baay dafa ñëw ma koy wax lekk bu neex mu ne ma ñun de bu njëkk bu ñu daan màggal ci fii dañuy baas ci kër gi kenn ku nekk wut sa baas sàkket loo am nga baas fi indaale sa cere loolu nag lañ dem ba baas yu rafet yi ngeen di gis ci biir gi waañ wi ñu am ñu ko yore ndox mi am ñu ko yore fu waay toog li nga bëgg lépp fekk leen fa loolu nag ki koy seetaan ndax danaa man xool di daan rafet naag jekk naag photo rek laa ci war a def sëñ bi de moom ko xiir ci lu baax la ndax xam na li muy jariñ ba sañoon lépp moo koy def waaye ñun ñi nag suñu lisaanul xaal yaqulu lisaanul xaali lii kun xadima man xamaaka xanil ak dari billahi saara yi ki la tee torox ki la tee tàbbi ci musiba ki la tax a jariñu buñ la waxul dara sa lisaanu xaal moo la wax ne la kon xamal ne am na foo ko war a féete loolu nag liñ ciy wax mooy liggéey bii nañ ci ñëw di ci jàpp xam ni waxuma la ñi dut ay dong waaye sëñ Seex sax ñun lay jàppale ndax ñun ñii la sëñ bi fatoon sëñ Seex man ngaa wax ne jaar sëñ Abdoulaye yar na ko sëñ Soñ bu yar na ko jaar na feneen waaye ñun bañ juddoo ba niñ fi jógee sëñ bee yor suñ lépp kon bu la fàddoo saxal calam sax fii mu toll nii day moom ñun lay dimbali kon war nañoo seet ni lu fiy def nañ ko jéem a def ci suñ alal te giñ naa yàlla ni kër gi mooy loo xam ne lu ci waay jéem man ko xam nga addis bu guddi dañi innamal ahmaalu binniyati mooy nit lu ko ñor bu ko sabab loo mu sotti waaye kër sëñ Saliou gii la gën a gaawee benn bis damaa dem sëñ bi di ko sant naa ko diw xel kom moo ñuy jàppale ci nangam moo ñuy jàppale ci nangam mu ne loolu lépp baax na waaye nag ñun nañuy jéem a def lépp ndax mooy tax ñu yóbbaale pay képp fi mu toll boo demoon xel kom bàcc ki la aalub oto am na ci tuyaaba ki la defal rajo am radu am na ci tuyaaba ki la jox ceeb am na ci waaye góorlu woon ba wut lépp def ko tuyaaba jëpp la ñuy yóbbu te ñun dañuy wut rek antumul fuqara ilallah wallahu huwal xaniyul hamid kon nag ñi ngi leen di woo ci liñ bëgg lii lépp waajtaay la woo xam ni ngir dalal waajal gan ñi ba ku ñëw am foo ne xasida la ñuy jàng ak alxuraan barab yi ñu koy war a defee daa war a xeetoog darajey loola moo tax dafa war a taaru di xeeñ lu neex ku fi nekk waroo tëdd waroo waxtaan waroo def leneen ñëpp jubla xibla ku yorutub jukki di jàng alxuraan yaa ngi jàng xasida di seetaan ndax nit li ngay déglu ak di ko xool ak loolu moo gën a gaawaat royaat ci xolam sëñ bi nag nee na màggal du fa du puukariwu sëñ bi nanguwut ni moo def dara kon nag ñun ñi nga xam dañ ciy barkeelu buñ ci nangoo doon dara lu dul ay dak yoo xam ne dañuy taal kaddu yi daal ñu ngi ciy woo ñëpp wax dëgg yàlla am nañ njortu rafet ndax dem nañ ba bii ñu nekk bitim réew ñu nekk ci réew mi
donga yi ñëpp ñu ngi jéemal suñu bopp ba lii di tasaare wax ji sax ay donga képp a koy def loolu nag ak cant la ñu ci woo ñëpp di santaat yàlla bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah